yàlla na yàlla dafa wér di fekk ay fan di nuyu sëñ Maodo ak rakam yëpp di dellu di nuyu sëñ Mansour Sy Daba mi nga xam ni moom la xale bi naan yónni di nuyu tamit samay frère yi fi nekk muy samay mag ak samay rakk di ko tàmbalee ci sëñ Mansour Jamil sëñ Cheikh sëñ Babacar Habib Tafa ak Mame ak li nga xam ne njabootu maam Khalifa yëpp ndax damay wax ne ñun ñoo bokk ñun ñoo bokk ñaan daayira bii yaakaar naa ni daanaa ci jóg waaye mosuma am kàddu kon bu ma si amee kàddu tey kër bi ma nekk meeru dëkk bi moo ma koy wax kër boobu nag bu ma ko amee dama koy sante sëñ Mansour Sy borom daara ji di ko sant nag sëñ Abdou Aziz Sy ak Ami ndax yàlla ak ñoo tax ma nekk si dëkk bi ñoo tax kër bi ma am si dëkk bi gëm naa ni si seen loxo la jaar dem ci maam Khalifa dem ci Alaaji Maalik fekk ko sama loxo du loo xamee ni maa ko liggéey wala sama man damaa gëm ni mag yi ñoo dajale teg ko sama loxo mais dafa jaaree ci sëñ Abdou Aziz bi jaar ci sëñ Mansour Sy di nuyu di sant aussi ak xalifa général bi xam ne moo fi nekk moom it xam naa ne si loolu si seeni loxo la jaar ndax bu joxee ci loxo Alaaji Maalik rek ak seen ci loxo kër gi yëpp ndax moo njaboote ñëpp loolu moo tax ngeen joxoon kan di leen di dalal jàmm di leen mas di leen wax ni que vraiment tey aw ma fi kàddu kon doo guddal wax dama leen di tàggatoo rek di leen wax ne ak si ngeen si teewaat si jàmm yàlla yàlla def ngeen ñibbiwaat si jàmm dara bañ fi am dara bañ fi xaw wante sëriñ bi gàmmu bi ko daan def ziar bii dama yaakaar ni sëriñ Mansour jàngaloon ñoo xëy suba dajaloo ñëw di def seen ziar bu ñu musaan ñëw fii nag dañuy wax sëy yi ne ko ñëw nañu yi dama daan fekk wante balaa ñuy dellu il faut nga am loolu fi teg ko suñu loxo ñu baal loolu yëpp dañuy yóbbaale sa loxo ñu ngi jóge léegi demul fenn ñu si dañoo bëgg balaa ngeen a dugg fii yéen ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi nga fexe ba képp koo xamee ni ñoo la boo ñibbi aajo boo doon fekk wala aajo boo la jaaxal boo demee balaa nga àgg sa kër yàlla fekk loolu sëñ Mansour daa wax danaan wax ku ñëw ci ziar bii balaa ngaa ñibbi àgg sa kër boo amee soxla balaa nga àgg si na fekk bu dee feebar balaa nga àgg sa kër la wér loolu lañ bëgg ngeen defaat ko parce que loolu nag muy denc naa fi dañuy wax ne ngeen foog ñu waxal bi kii la wax ñun taalibe dañoo bëgg ñun ay taalibe ñun daara lañ ay taalibe lañu daara lañ dañoo bëgg nag li nga xam ne moo ci biir daara ngeen def ko si waxale génne leen ko ngeen teg ci taawal loolu teg ci taawal bi moo jot teg ci taawal yi taalibe yi jëriñoo kenn ku nekk li mu bëgg am nga am ko loolu moo tax ne daal di leen di sant di leen di gërëm wax salaamaaleykum